yalla dogal nak comme liguey bi bobale ci ay telephone lañ wax collectif national de manière geje def ay tourné ñu na ñun kat ñu japp ben tourné national wala ñeu fi ci ndar joge fi dem resatul joge fi dem natam pour waxtan ak suñu membre ci projet yi xamna defo nañu ko ak projet yi xamna ni feun jëm ak xew xew yi xamna amna ci pèse bi cho yu bari ñeen dem ñun waxtan ak suñu jabot xamal leen li xew leral leen motax ñu ñew tay ji ci chambre de commerce waxtan ak ñom dem nañu tam waxtan ak suñu mariage ci tefes gi ñom ñep informé nañ leen rafetlu na ñew bi ñu leral li xew yeb dal lan ngeen ne lan mo leral ko ngeen bëkk leral wa li leral day ku ne xam na tay ji ñi ngi ci ay financement fa ni yeb financement yi nak ñu bari xamuñu ñu dem parce que état au sénégal bi fer bu amé dafa yëkëti 2 milliards jox ko Aline Ndoye muy ministre la pêche 2 milliards yoy nak Aline Ndoye yobuk ci banque bi ñu wax crédit mutuel parce que 1 milliard la joxe crédit mutuel tek 1 milliard muy 2 milliards mu ne fonds yoy na am yeen fonds yu yaakar bu ko yéne ko ci doli mais duñ ko mayé dañ ko jël lebal ko marier yi marier bu nek liguey fay sa morom jël bi lo amé nak ñom état bi gënd ay fiches jox ko membre yi war diko remplir ñe na dañ ko ñu bundé lélal ko niñ ko war défé ak lépp ba lool fay ak mu lañ ci liguey mais mamad suñu yeen partenaire yo xamne ñu ngi Italie ak France ñoomet amal ay projet yu jëm ci walu financement yu jëm ci walu ay usine gaz ay xottu caisse yoy tam ñu nañu waxtante ak membre yi leral leen ko wax leen fiñu jëm ndax loolu may diko solo do solo tay tay ku xamne gaz manki na tay ku nek xamne xottu caisse manki na loolu am ci am ci ku xamne solo ay financement ñu am ay partenaire yo xamne dañu paré ak ay banque yo xamne dañu taxaw pour liguey ñun liguey bobu ñu bëkk tecc yoon wax leen pour bu ëllëgé bu ñu jotté financement yi muy bi état bi joxé ak bu partenaire joxé ak yi banque joxé ñu mëna jël lepp tekku ci aw yoon former leen parce que France yo mëna mais financement yu bari ñaaré li dem ci bu amé rex rex té rex rex yoy ci membre yi la motax tay ñu def délégation dëkk bu nekk amna responsable bu fa joggé ci tafess yi ñun ñëpp ñu andalo ñu fekk ci wandal waxtaan ak ñom bi ci dess moy ciol licence de pêche ku ne dégg nako ku nekk Sénégal de nga ciol licence de pêche lolu bi amé ku ne xamné ñun acteur yépp rawatina ko dina xam na dañ nak Aline Ndoye bimu dajé Aline Ndoye mu wax ñu ci wax ju leer wax jo ñu mu wax lu leer nak dañ gëm ko tamuy dëgg ñu japp na loola ñu bañ ñuy tam ñu yobale suñu njabot muy marier yi andu ñun muy mool yi xamna ñu andu ñun tax Aline Ndoye ni wax lu leer la neena mom mustu wax ak ben étranger bo xamne gayal batu ñi mi waxal ñep ay doomu rew mi lañu ñi mi waxal ñep ay sénégalais lañu yossit ay société ñoñu nak ni ma mamé man am droit bato kèn amé droit am bato ñoñu non lañu amé droit am bato mo am ben équipe bo xamné ni rek dañu ne ci port bi bëpp nit bo xamné da nga ñëw rek ne man kat dama bëgg bato wala nga bëgg nangam ñu yuxu ministre bi nappu ko accélérer ko ba xamné ñom pendant 10 ans 15 ans ñom la ñom la jox licence tribu mi taxu non ndax man mi di wax ñu ni bëgg na bato te suma bëggee bato fim jaar ba am ko fofu lay jaar ñu ne ñom nak kenn do am bato ñom la ñoko fi am te Aline Ndoye bi wax lolu Aline Ndoye siwul dara ba fi wax siwul dara mi ngi xol mais lolu xoxta état bi rek la état mom moy xol bu xolé xamne li bu ko defé amal nañ jëriñ sénégalais yi parce que bato yoy ñu wax amna ñu xamne amal nañ jëriñ sénégalais yi non bato chinois lolu ay wax la rek Aline Ndoye ne mu musta wax ak chinois musta recevoir chinois ay doomu sénégalais lañ comme ñoo ñoo ñu amay bato to ba da nga ma gis bato mu liggéey sénégal bato yi fi nek yépp ben liggéey fi sénégal bato rigé fam bato chinois bato français bato angleterre comme auto français auto chinois auto angleterre auto français ñun liggéey fi dara mais nit ku ne nak da ngay taxaw sa société pour jema avancer mais nga ne non ñun dong ñoo fi nek état sénégal bu mu sété ben licence li fi nek doyna to ñom xamuñ ci dara ndax ñom du expert ci geej ci walu geej geej gi état bi mo ñoo am ñu ko jang xam li fi xam geej gi am na ñu wala amul jeun tamal lima jaxal chaque jour man ma ngi dugg jeun ma ngi def 30 ans ma ngi am 17 ans dugg jeun mais jeun ni mel rek la mel day kaya bu nawete mu ñak bu noré mam bu cioroné mu touru lolu ku xam jeun rek ñi wax lolu man gisuma ci ben changement yi dina légui nak sénégal jëpp ay expert lañu sénégal ñëpp ay ingénieur lañu sénégal jëpp mais lu xew rek kenn ku gëna xam xam di wax lo xamni lo waye man day ndar gi la jang jay jeun ku nek ndar rek ci mariage bu mak wala ngay mol wala ngay xam xam na ma mais man la ba xamul ci jeun di kaya ndox ñun bu nekké ay xalé
di yeb jeun dalu ñu yeb glace camion 20 tonnes auto bi taxaw ba sey do yeb dara auto bobu jaay geej bobu ay bato xewulun ciol bato xewulun kon nit ñi nañ delo ci xel yi bo waxa jabon nak ciow am te ñom lañu wax dalu ci deug il faut nga ñew def tourner waxtaan sa jabon delo ci leen pour ñu bañ leen yobale te ñoo ñun luñu amal solo moy liggey te ñu ñi ngi liggey Ali Ndoye dama ko wax na amna ministre fi jaaré won da ñëkkon musu jubo ñom parce que dagu tegulon ci won mais ki ñew ne salam alaykum tegu ci yoon nga bëgg mëna mis la paix bu fi ñew bu joxe ay proposition ñu daxlu ko mais Ali Ndoye dama wax na président Macky Sall du ko dax ci li